nan nga fas yéene préparer match bi. alors gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw ci sunu entraînement bon di gërëm bu baax ci ni ngeen ñëwee assister suñu entraînement suñu préparation finale bi tout récemment du bëri kàddu yi du bëri bon liñ ciy wax rek gannaaw ba ñu ñaanee yàlla mi nga xamante ni mooy maye ñun ay jaam dong lañ te ñaan lañ am te yàlla mi mayee victoire di ko ñaan yàlla may ñu victoire ñu dem football ko ci jàmm ci fair play incha allahu yàlla suturaal ñu ci ñu gagné incha allahu. tey nan nga gisee état joueur bon bu dee ci état kese la dinañ ci am yaakaar bu baax a baax ndax ku xool sunu début championnat bi ba léegi sunu match yi yëpp di nga xam ni joueurs yi ñoo ngi yéeg 100%. ndax début ba léegi nekk ak ay xale dafa metti di yeewu fajar guddi ngoon muy naaj ak yëpp da ngay ñëw dañuy jékki-jékki indi jikkoy xale jékki-jékki indi yeneen i jikko mais bon moom ak sport ñoo ànd te booy boobu ba léegi yëkkati nañ ko ba mu teg lu tax loolu mooy préparation bu baax mooy ànd ak ñoom ci seen niveau wàcce sa bopp pour mën a ànd ak ñoom. heureusement ba dirigeant yi nga xamante ni ñoo féete ci suñu ginnaaw ñu ponkal yu bari ñoo nekk ci suñu ginnaaw ba nga xam ne du ñu jaaxle ci benn côté lépp ñoom niveau bu ñu indi wala rythme bu ñu indi wala jikko ju ñu indi am na ñoo xam ne ñoo ngi ci suñu ginnaaw dinañ ñu dalal ba ñun di mën a àndaat ak ñoom liggéey ci loolu. justement rek ñu cité ci ay quelques tours lu ci mel ni ku Mbaye Gambi ku ne xam na ko ci sport fii Kees waxuma Kees léegi dépassé na sax Kees Sénégal laay wax moo ngi ci suñu ginnaaw lu ci mel ni que ay Cheikh Oumar moo ngi ci suñu ginnaaw ñoom ñëpp. ay dirigeants yi tamit noonu ci suñu ginnaaw ba tax na ñun du ñu def benn erreur ci booy yi ñoom lu ñu indi ci niveau bu ñu indi ñu ànd ci ñoom ba tax na nag ñoo ngi topp ñoom li ñuy ñaan rek mooy yàlla musal ñu ci cat musal ñu ci làmmañ ba suturaal ñu comme ni mu daan ñu suturaalee ñu dem gagné 3 points yi incha allah yenn coupe bi indi ko. bon violence nag moom ñun duñ ci sori. ndax ku ñu wax rek suñu étiquette jeex na étiquette mooy nit étiquette mooy tampon ñun suñu tampon kër Maam El Hadj la ak kër Cheikh te ñooñu ku leen xam war ngaa xam ni ñoom dëkku lislaam la dëkku tarixa la dëkku rabbet la te dëkk yooyu noonu ku fa juddoo bokk fa waroo xam lu ñaaw waroo jëf lu ñaaw rawatina jeunesse bi ku ñoom ñii nga gis nii ñëpp dañoo jàng alquran dañoo jàng tubaab ay intellectuel leen du ñu ay dof ñun ñi ñu dar ñëpp ay nit lañ li waa ji di wax rek ni ànd ak téeméeri mbooloo yoo xam ne kenn du ci xalaat ànd ak kenn kuy xalaatu ko gën te ñun ñii ñëpp dañuy joxante xalaat joxante wax yu rafet rawatina ñu nekk suñu ginnaaw bu ñu naree jàdd wala ñu dérapé ñoom ñëpp ñu tegaat ñu ci axe ba violence bi ñu ngi koy si wax ñëpp ñu bokk ko ni gars yi nañ ñëw football ci fair play incha allahu que le meilleur gagne te yàlla ànd ak ñun bu yàlla ànd ak ñun rek incha allahu mu gën a baax gën a neex gën a waaw moo ngi noonu daal. état joueur yi moom gisee wuñu ko nen ndax gars yi moom pare nañ fépp ndax comme que koñ bi moom ñun ñoo fi des rek te ñun lañ yaakaar waruñoo décevoir koñ bi te daanaka ñoo fi mag ñoo fi xale dañ fee nekkal koñ bi rek te léegi gars yi pare nañ pour lépp moom dem jël coupe bi rek ñibis incha allah. lan ngeen bëgg quartier bi daal koy yokk li nga xamante ni mooy équipe bi. quartier bi mobilisation bi rek lañ bëgg si quartier bi kese ñu dem andi ndam mi ñibisi. incha allah yaakaar daal match bi dina ci biir terrain bi. si biir terrain bi dem série. waaw du dem fenn. si biir terrain bi la ñuy gagné mu jeex taax. du jeex taax. waaw ayca mu ngi noonu. tey avenir depuis 4 ans mi ngi final. yaakaar da ngay dikk rek non loolu du question de ay final ak affaire yooyu mën nga gis koo xam ne day finalu chaque année mu ñëw final ñu koy gagné normal ASC baa ngi nii daaw daa finalu ñëw ren génnul sax loolu du question ay affaire équipe ak finalu ñun gën nañoo final wante ren dañoo ñëw pour jël coupe bi dem départemental génnaat jël final bi te pare nañ ko incha allah. donc di jaajëfal xale yi rek di leen wax ne vraiment kontaan nañ ci liggéey bi ñu leen doon sant di réitérer suñu confiance ci entraîneurs yi ñu fi teg Ousmane Ndiéguène Cheikh Omar ñoom ñëpp ak seen staff bi yëpp vraiment ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax daal ni leen kontaan nañ te suba dinañ xam ne vraiment ñu ngi leen di taxaw comme niñ daan taxawoo mag ñi donc finalu xale la mais dañ koy def comme finalu senior du ñu bàyyi benn détail dinañ mobiliser supporters yi dirigeants yi lépp li leen war dinañ ko def boo ñëwee tey ci terrain bi gis nit ñi ni ñu taxawee xam nga ni bon jàppewuñ ko finalu xale comme une équipe cadette déedéet dañ koy jàpp ni comme senior yi daan finalu ASC Mbaxaan bi fi daan reñe noonu la ñuy taxawoo xale yi bu subaa ak jàmm incha allah rabbi. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant quoi. pour jàppale leen final bi suba
contre avenir warul yomb daal mooy loolu noonu. en tant que supporter lan ngeen di waaj pour yóbbu stade. waaw ñun ñu ngi waaj ci côté yëpp ñoo ngi waaj ci côté yëpp waaw suba daal bu ñu demee moom bëgg naa côté yëpp daal moom bu mu ñu fa gagné nañ ko gagné ci côté yëpp mystiquement tactiquement ci footballement ak lépp daal mooy loolu noonu ñëw gars yi yëngal ci suuf supporters yi yëngal ci kaw ñu dóor leen li leen di dóor daal di ñibbi si waat Kër Maalaaji. incha allah yéen daal ngeen ni suba da ngeen di jël ko bi indi ko Kër Maalaaji. pare nañ 100% amul sikki sàkka amul leneen dóor yi metti daal di ñibbi si Kër Maalaaji incha allah. bi ngeen taxaw na de référence. xoola Barça sax bu fi ñëwoon nii sama boy yi li ñuy fubal ak grand yi fii nii xam naa ni dañuy dóor Barça kon avenir du ma jaaxal waaw. yow lan nga si équipe bi. ah. koy supporter. Mbaxaan. waaw. Mbaxaan ngay supporter. waaw. tey loo bëgg moom moo fi def lii de dañuy gagné. lii nii nga xamante ni moom ngeen di gis noonu nga jël sànq. moo nekk noonu gis ngeen ko moom nee na Mbaxaan lay supporter ah. waaw. Mbaxaan ngay supporter. waaw. di nga dem stade. waaw. ah. waaw. kon daal suba di nga dem stade. waaw. ah. noo tudd. Thierno. baal jàmm noo tudd. Thierno. Thierno nan. Ndour. Thierno Ndour gis ngeen ko Thierno Ndour moo leen defal loolu ngeen xamante ni moom ngeen di gis noonu ci suuf njàmbi jël ko léegi. asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen bëggee di leen nuyu lu bëree ba di kontaan tey ci bis bi quoi ndax tey ñëw bi ngeen ñëw fii kontaan nañ ci bu baax a baax ñun nag ñun ñooy supporteru ASC Mbaxaan yoo xam ne dañoo booloo bëgguñu lu dul suñu ASC bi gëmuñu lu dul suñu ASC bi début ba fin ñu ànd ak moom muy métti ñu ànd ak moom di jóge ko daanu yàlla dogal senior bi dem ba quart de finale toog loolu la yàlla dogal mais sunu cadet bi aussi yàlla dimbali ko mu dem tey ba war a jouer final duñ def lu dul jàppale ko soutenir ko waaw mobiliser wu nekk seen ginnaaw di leen jàppale suñu doole di leen jàppale ci sunu wàllu poos lu nu am def ko ci ndax ñun bëgguñu lu dul sunu koñ la ñuy nooyee ñoom la ñuy tiitaroo waaw di ñaan yàlla nag match bii ñu jëm yàlla may ñu ci ndam waaw muy ndam loo xam ne ndam lu sedd guy lay doon neex waa koñ bépp feete ko waaw noonu rek lan dem ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. tey ñu gis leen ngeen sol seen i tiset tey en tant que supporter. tiset yi dañ koy jaay ou bien dañ koy maye ou bien nu muy demee. waaw tiset yi xam nga Sénégal fii daanaka dara mayeetul. ñun ñoo làmb suñu poos xalaat ne initiative bu rafet la. ñu ne léegi waruñoo yem sax ci supporter nii rek xam nga dem stade noonu rek. tey final lañ dem kon war nañu ñu génne ko ci image feeñal suñu image feeñal ne ñun supporters yi nii la ñu gunge suñu cadet yi ba final di ñaan yàlla ñu jëlandoo ko ñoom coupe bi ànd ak ñoom ñibbi seendoo ak ñoom ci koñ bi feete ko moo tax ñu fël fii tey jii di ñaan yàlla bu demee stade nag yëngal gësam yàlla may nu ndam. violence akasa taw feex violence bi. waaw violence bi moom non sport amul violence non violence dem ci jàmm football ci jàmm yàlla may ñu ndam lu seddu guy ci jàmm kenn ku ne ñibbi ci jàmm ndax football bu demee ba indi violence rek pour man nekkatul sport moom daa war a boole yaa ngi mais waratul la tàqale yi waykat bu mag bi wax na ko Youssou Ndour football yaa mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex yaa mën a boole réew yu jege ak yu sori kon nan gëm loolu te xam ne loolu c'est la vérité nawetaan amul violence ñun wàccee sax xamuñu ko rawat na nag waa ASC Mbaxaan xamuñu violence te duñ ci dox kon waaw ma ngi noonu.